góor gi Maodo Mbaye Cissé benn yéen ñëpp xam ngeen ñëw mel ci man xëy naa benn bis jël Serigne Mbaye Mansour jël Maodo bu Aladiab jël Maodo bu Serigne Adi Touré jël Abdou Aziz bu Serigne Babacar jël Pam Malick nii jël Maodo Sile imam Dakar ni leen nañ dem kër Maodo Mbaye Cissé ñun ñëpp ñu dem keroog dafa bëgg ba xamul lu muy def bëgg lool ba mu ëpp keroog la ma kobas nii ma ñëw mu ne ma mbaa yaa ngi ñaanal sa turandoo ma ni ko waaw waaw mu ne ma jàmbaar la wallaay ndeysaan ma gis Sëriñ Mbàkke Madina liggéey loo leen benn liggéey boo xam ni daf ci boole ñetti tariqa yi tariqa cheikh lay jiital tudde ko ci alxutbul maktum wal barsaxul maxtum teg ci bu cheikh Sayid Abdul Qadir Jaylani soog cee teg bu maam Serigne Touba pour wax la ni héritage yi ñu ko moom xam nañu seen bopp bedd mi rek a xamul seen bopp moo wax la ko léegi waaw ba noppi ëmbe ko asmaawu ahli badr parce que asmaawu ahli badr am na solo waaw pour wax la ni ñëpp xam nañu seen wàll loolu rek a fi nekk